يا رسول الله عبادي صفوف داني الهتوف. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli ju teddi mbokki Sénégal mbokki àddina ñi ngi leen di nuyu ci jàmmi yàlla ak yërmandeem yal na ko yàlla dott ci seen kaw. ñi ngi leen di ziyaara bu baax a baax ci kàdduk xadara bi ñu toogee te mooy Njaasaan di dëkk bu tedd di dëkk bu yàlla baaxal di ziyaar suñu maam suñu xalifa suñu wasila yal na yàlla guddal aw fanam waaye dëgëral ay ndëggoom. di ziyaar mboolem waa dëkk bi waaye di ziyaar tam xaasatan imam ratib al imam Sidi Omar Kunta xafizahullah wa raahu ci taxawaay bi mu am ci dëkk bi, taxawaayam ci jumaa ji, taxawaayam ci jottali kàddu yàlla waaye ak njàngalem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki julli ju teddi suñu tombub waxtaanub tey day dafay aju ci li nga xamante ni bii mooy wirdu qaadir ak soññee la nag soññee goo xamante ni bii ci suñu bopp lañu koy tàmbalee waaye jottali ko yow mi ñuy seetaan mbaa yow mi ñuy déglu. ab qaadir la waaye jëluma wird, loolu day aw tur la woo xamante ni bii amul maanaa. ab qaadir la waaye jëluma wird, tur la wu amul wenn maanaa. kooku ay mbiram leneen la, mais am na koo xamante ni bii dafay jël wirdu ba noppi du ko doxal. am na koo xamante ni bii dana jël wirdu wi ba noppi du ko doxal. te nag ku ni tariqatul qaadiriya dafay tudd lu ñuy tuddee, dafay wax lu ñuy tuddee tazkiyatu nafs. te tazkiyatu nafs mënoo ko wax mukk lu dul ni danga cee indaale al wird. tariqa bi dafa am lu ñuy tuddee wirdul yawmi sabaaxan nag wa masaan. wirdu woo xamante ni bii taalibe bi ci boppam lañ ko togg mu war koo def digganteem ak boroomam. boo demee ci wirdu wi nga xool ni mu riche, ni muy raxasee nit ki, deñal ko setal ko ci lépp loo xamante ni bii ay tilim la digganteem ak boroomam. lan la ñuy jiital? al istighfar, astaghfirullah, nga sàkku njëggal sa digg ak sa boroom. taalibeb qaadir la waaye duma sàkku njëggal ci yàlla subhanahu wa ta'ala. te yàlla lan la waxoon ci alquranul karim? fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. su loolu amee lan mooy xew? yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhaaran wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ma lakum la tarjuuna lillahi waqaara. loolu wax yàlla la, sadaqa allahu alazim. kon yow mii di taalibeb qaadir, yow mi bañ a jël wird, mbaa yow mi ko jël ba noppi di ko sàggane, xamal ni yaa ngi sàggane lii tax sa ruux defaru. ndax kat tariqa bi bokk na ci li mu feeñee, bokk na ci li mu gën a fësee, mooy dafay setal nit ki ba jottali ko boroomam subhanahu wa ta'ala. ndax wird moom mooy mbir mi nga xamante ni bii mooy connexion bi dox diggante jaam bi ak boroomam. wird loolu lay tekki, maanaam ci weneenu déggin mooy connexion bi dox ci diggante jaam bi ak borom bi. su fekkente ni bii taalibe bi nekkul koo xamante ni bii dafay bari lu muy tudd yàlla jaarale ko ci wirdu yoon wi ci boppam, kookee bu yàggee def loolu digganteem ak boromam connexion bi fa amoon dafay dog. moo tax nañu bàyyi xel, ñaata ci ñun, ñaata ci man mii di wax, ñaata ci yow mii may seetaan, sa connexion sa digg ak sa borom dog na bu yàgg te bàyyi woo ci xel. pourtant ci àddina day sama connexion wu portable bi benn jour wala benn minute wala benn une heure de temps bu ko dogoon, da ngay gis ni dafay mel ni sama àddina day tukki. te kañ la sama connexion sama digg ak sama borom dog te lijjantiwu ma ko? bàyyil xel li ngay def. kon wirdu wi nañu góorgóorlu ci jël ko bu fekkente ni bi ay taalibe lañ. suñu ko jëlee ba noppi nañ ko doxal. ci biir wirdu wi boo ci duggee di nga ci fekk lu ñuy wax laa ilaha illa allahu almalikul haqqul mubin, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. yépp di ay kaddu yoo xamante ni bii kaddu yu neex suñu borom la subhanahu wa ta'ala. kaddu yoo xamante ni bi dafay setal jaam bi ci lépp loo xamante ni bii xat-xati àddina la waaye xat-xati àllaaxira la. muy ay kaddu yoo xamante ni bii kaddu yu am solo la lool. muy laa ilaha illa allahu almalikul haqqul mubin,
ak laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin suñu ñëwee rek ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin nga xamante ni bii rot na ci alquranul karim yenent yàlla yunus alayhi salaam wax ko te fekk na mi ngi nekkoon ci biiru jën wa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu am solo ni ñaanu yenent yàlla nuux joojee nit du nekk ci xat-xat wax ko lu dul ni yàlla dana la génne ci xat-xat yoo yee nga ne te mi ngi ci biir wirdu wi yow mbokk mi nga war koo wax war koo saxoo su ko defee la lay jokkaleeg sa borom du dog ba mukk parce que suñu mag ñi loolu rek moom moo doonoon seen yitte moom mooy seetal ruux yi seetal xol yi seetal jëmm yi ñett yi jàpp ko seetal ruux yi seetal xel yi seetal jëmm yi te gàmm loolu moom mooy jubluwaayam gàmm dafa bokk ci ay jubluwaayam seetal suñuy ruux seetal suñuy xol waaye seetal suñuy jëmm kon yow mbokkum taalibe mi nga xamante ni bii am nga yéeney gàmm si man na am jëlagoo woon wird amal yéeney nii bu ma ñëwee day danaa dem ci sama wasila mu jox ma ko ngir loolu nekk loo xamante ni bi daf may jokkale sama digganteeg sama borom ma raxasu ci ay bàkkaar waaye dëtmal ngir yàlla ngir mën a am ngërëmam ak yërmandeem yow mi nga xamante ni bii nag jëloon nga ko ba noppi doon ko xaw a sàggan lool man na am wirdu wi nekk naag yow ay at waaye doxaloo ko comme ni mu waree moo tax boo seetloo sa digg ak sa boroom gis nga ci ay rëq-rëq yu bari góorgóorlul ba nga defaat li ñuy tuddee muhaasabatu nafs rek leel sa bakkan xaasibu anfusakum qabla an tuhaasabu nañu régler suñu jëmm yi lu njëkk ñu ñuy régler nañu wax ak suñuy bopp lu njëkk ñuy wax ak ñun nañu peese suñuy jëf lu njëkk ñu koy peese kon nag mbokk yi ab taalibe dafay doxal ab wird ab taalibe dafay ñime tudd yàlla subhanahu wa taala te tariqatul qadiriya tariqatu zikrullahi la yoon wi yoonu tudd yàlla la mu dëppoog li yenent bi jàngale woon ci xadis ci sahaaba bu tedd bu ko waxoon ni ko dafa mel ni shariatul islam dafa bari ci man ay mbiram dafa bari ay ndigleem ak i tereem dani ko góorgóorlul ba nga doon koo xamante ni bii laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillahi na nga góorgóorlu ba bu mu deñ saw làmmeñ bu mu deñ di tooy ci tudd yàlla bu mu deñ di tooy ci tudd yàlla ala sabilil misaal te foofu la ñuy daanelee ku mel ni suñu maam baay bu cariyaak ñu gën koo xam ci cheikh abou mouhammad gën koo xam ci baay bu rajulun rabbaani la woon rajulun rabbaani mooy nit la woon koo xamante ni bii ku jeexoon ci boromam tabaraka wa taala la lu ko jox mooy dafa doon def lu ñuy tuddee kasratu zikri bari woon lu muy tudd yàlla moo waraloon foo ko gisee sopp ko foo ko gisee bëgg ko ndax foo ko gisee mi ngi ci alquran bu noppee ci alquran mi ngi tudd yàlla kon yaa ayyuha alladina amanu uzkuru llaha zikran kathiran loolu waxi yàlla la kon mbokk yi foofu la ñuy wàccee suñu kaddu ci tombu waxtaan wi ba ci yeneen jotaay ci yeneen tombi waxtaan yal nañ ci yàlla jariñ lépp loo xamante ni bii jub na ci yal nañu yàlla xiirtal ci ñu mën koo jëf seen mbokk mi di wax nag seen mbokkum taalibe seen rakk di oustaz Sidi Mouhamed Mbaye doonul koo xamante ni bii xëy na dafa xam lu bari mbaa dafa man ba di ko def waaye ku bari bàkkaar laa te ku néew xam-xam laa te ku ñàkk leer aw làmmeñ laa waaye dafa bokk rek ci manhaj biñ ñu yare fii ci kër gi mooy li nga xam ci lu baax góorgóorlul ba nanga ko partager ak say mbokki jullit loolee la ñuy def loolu moo tax ñu jàkkaarloo ak yéen di laayante biir ak yéen ci lu aju ci gàmmu gi ak yeneeni mbir kon yal nañu yàlla defal dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya rasulallah ibadi sufuf